bismillah ci seen émission daaray xam-xam ak Serigne Modou Lo Assirou seen émission daaray xam-xam la a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki jullit mbokki tala ba ñu leen di siyaare ci kàddu gi Serigne Modou Lo Assirou ñu dellu si waat ci seen YouTube bi ñu tuddee ASC Production ci téere bi Serigne bi tuddee Jaalibatul Buruur wa innahaa daafi'atun lil xuruur mu mel ni ñu ngi woon ci première jotaay bi tey ñu dikk ci deuxième partie bi Serigne bi wax ne yaa taalibal wusuuli lil maliki arbaatan xaalif la da suluki yow mi sàkku egg ci yàlla ñeenti mbir a ngi nii yoo xam ne day gàllankoor képp kuy sàkku yegg suñu borom hum hida li kulli man araada taatan man yuuli fata muraada mooy noonu yi nga xam ne day tee egg ci képp koo xam ne day sàkku egg suñu borom maanaam mooy ñeenti mbir yi nga xam ne day dox diggante nit ki ak suñu borom iblis mooy iblis wa nafsun ak bakkan kasaalika niki noonu alxawa mooy bànneex wa mislu si dunya ak lu mel ni àdduna ji nga xam ne muuti aha topp ko xawa mooy bànneex nee na iblis ak bakkan ak bànneex ak àdduna mooy ñeenti noonu ñi nga xam ne day tee àgg nit ki ci suñu borom fal tas junni nanga ko tëj ku la ñoom ñëpp wa kassir tanga damu asiraha ngannaay la warlu ta nga sàkk wusul ak egg li lesi ca yàlla mi nga xam ne yuxti mooy maye alfala ak tex nee na nga leen tëj ñoom ñëpp nga dammu caabi ja su ko defee yàlla mi ngay sàkku yàlla mi nga xam ne mooy joxe ay xéewal te mooy tax a mucc di nga egg ci moom faltas ju ne na nga tëj saytaane bi joxiñ ci xiif wasat bu digg doomu nee na seytaane moom xiif bu digg doomu moo koy mën a téye waltas ju ne na nga tëj àdduna bi buux diñ ci mbañeel man xasat ci tege ci wasatiyete mooy digg doomu waltas ju ne na nga tëj nafsan bakkan bi kasati sanriñ ci bërik naafi la guddi ak wàññaay nelaw amal xawaa nee na bànneex nag fa sijnuhu kasoom sumtun mooy noppi saxaar gu feeñ dell gu feeñ gu fees gu feeñ mooy gu ràññeeku mooy noppi gu ràññeeku noppi ba ñëpp xam ne kii dafa noppi mu ne yaa yoxal muridu yow murid bi mooy ki namm yàlla laasim taqwal ak adaba ay teggin fa innahu nattum yëf fi dana la fégal balaa ay coona wala wadëb ak njàqare kon daal nee na iblis ak bakkan ak bànneex ak àdduna mooy ñeenti noonu yi nga xam ne ñoo dox diggante nit ki ak yàlla nee na ku ci ne nanga ko tëj ci kasoom te damu caabi ca su ko defee da nga yegg ci yàlla miy joxe xéewal yi nee na seytaane nanga ko tëj ci jàng alxuraan ak sikka turu yàlla ak xiif àdduna nga wattandiku mbañeel ak iñaan ak yi mel noonu bakkan nag na nga ko tëj ci naafile yu bari ak wàññi ni ko ay nelaw bànneex nag na nga ko tëj ci noppi gu feeñ a feeñ nee na yow murid bi taqool ak ay teggin dana la fegal ay coono ak i njàqari wa minhu bokk na ci loolee raxmatu saxiir yërëm képp ko doon ndaw bi ixtiraamin ci wormaal man képp ko xam ne kaana nekk na faw xaka di la kawe fasaa loolee nax jul maraam mooy yittey sàkkutee fi lépp lu nit di sàkku rek mën na koo jaar foofu yërëm ndaw wekk mag waminu ni ki noonu jàngalu ko nga def kanaf si ka ni sa bopp ëllëg si képp koo xam ne maasaltaxoo daje nga ak moom wabil mu xaddamin ci jiital lu si taqaleef ko képp ko mën di gis nga def ko comme ni sa bopp
ominu bu bokk na ci loolee tamit idd maana nasihatun saxal ak laabiire li man ñeel képp ko xam ne raxaytu ko gis nga ko minal baraaya ci nit ñi fi saman ci jam bismillah ci seen émission daaray xam-xam ak Serigne Modou Lo Assirou seen émission daaray xam